ayca mu ngi noonu su baaxee ñu dem VAR waaye jàpp naa ne VAR du doy waar ndax Mor xobar anti stress mooy sunu waar Fekh TV mu ngi noonu macha allah la chaîne du bien-être émission bi nga xamante ne amagul fenn Sénégal ñoo ko fi njëkk a def nangu nag day jël cëre ku bañ c'est ça la doxantu tey nag xobar dafa fas yéenee dugg si mbedd yi si ruqaat yeeg si gox yi génnee ñi nga xamante ne ñooy jullit yi tey sama doxantu sama ponk fa laa ko teg xam nga jullit day am ponk waaye man sama ponk doxantu si jullit bi la mu ngi noonu macha allah dama si wéet nag du ma si wéet benn yoon dama si ànd ak sama caméraman bi nga xamante ni mooy siis Jibi Wade borom karaf loo jëlul baaxul ak sama caméra ministre bi nga xamante ni mooy madame Ba macha allah maam Diarra kenn du yow waaye nag buñ paree ku koy monté muy bisu la montrice ayca dama siy souhaité nag bu baax a baax madame Ndiaye suñu secrétaire bi yow dama lay souhaité damay taal wala damay jéggi dem ça dépend de toi ouais pièce dans les taal damay taal. Vous voyez que monsieur ça va. Ça va très bien. Comment t'appelles-tu? Moi c'est Thierno Abdoulaye Souaré. Thierno Abdoulaye Souaré. Oui. Ok. Moi, toi, je suis un musulman. Oui, je suis musulman. J'ai prié toujours wala j'ai pas prié toujours. J'ai prié toujours. waaw léegi vous voyez que prière. Oui. Ça ruku. Oui. Comment faire ça se faire ruku. Ruku si tu fais comme ça. waaw Tu dois dire subhana rabbikal azim wa bihamdi subhana rabbikal azim wa bihamdi subhana rabbikal azim wa bihamdi jusqu'à 3 fois. waaw léegi ça sujud. Ouais, subhana rabbiyal ala jusqu'à 3 fois. léegi saa toog il reste asalaamaaleykum seul. Ça c'est ça le mouvement la baaraam. Attahiyatu lillah zakatu lillah tayyibat salawatu lillah assalamu alaykum ayyuhan nabi wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ashhadu anna muhammadur rasulullah abduhu wa rasuluhu. Merci. Appelle-moi, comment t'appelles-tu? Thierno Abdoulaye Souaré. Thierno Abdoulaye Souaré. Moi je suis Mor Khobar. Sorti. Ouais. Toi Souaré, moi sorti. Ouais. Ok, merci, je vous aime. Merci, Je vous aime. très bien. Ok. Merci, gentil. Ok. Merci. On dit ça à un nouveau jour quoi. International. Un nouveau international quoi. Merci, gentil. Ça ñaan Serigne Medoune Seye. Ouais, je suis content de vous, je suis content du caméraliste et je suis content de vous tous. Ok. Et de votre Les monteristes. Et les monteristes quoi. Merci, Caméramaniste. gentil. Merci, gentil. Jërëjëf. Si loo ne? Naayit maa ngi nii. Tur bi nan la? Fallou laa tudd. Ndeysaan Alaaji Fàllu mu baax mu sell mi. Alaaji Fàllu ndax yaa ngi julli yow? Man waaw maa ngi julli. Léegi Alaaji Fàllu boo julli boo jàppee ba pare avant ngay julli looy wax? boo jàppee ba téye sa baram bi. waaw joxoon yàlla suñu borom looy wax. non du wax dara. yow waaw. doo wax dara léegi boo julli nag looy wax. man su ma julli. waaw man du ma tari de damay julli noonu rek. doo tari. Faatiya nag. mokkalu ma ko. waa léegi tari Faatiya ma xool. mokkalu ma ko. auzu billaahi mina sheytaani bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin commencé naa la. lan waxaal ma dégg mokkalu ma ko. auzu billaahi mina sheytaani bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin. bismillaahi rahmaani rahiim bismillaahi rahmaani rahiim. waaw loolu mokkal naa ko. waaw léegi alhamdulillaahi rabbil aalamiin. alhamdulillaahi rabbil aalamiin. waaw yeggale. alhamdulillaahi rabbil aalamiin. waaw. léegi boo sëggee nii looy wax yow boo julli boo sëggee looy wax. xaw ma ko man damay julli noonu rek. lan la sa xel di dem. sama xel ci football. football. boo julli sa xel si football lay nekk. waaw. yow joor nga kon. man joor laa. fooy football. man. fa laa war a football sax. léegi boo rukkowee. waaw. boo sujjootee looy wax yow boo sujjootee looy wax. mu sujjootee. waaw. li may jaay yaa na jaar. léegi booy def ni sa baaraam bi. bu desee lu dul asalaamaaleykum ngay def ni sa baaraam bi looy wax. yaa na lew li may jaay yaa na lew loolu la. kii de kenn mënu si moom dara dafa dëgg rek jaajëf Fallou. ayca ba tey gars yi mu ngi noonu nijaay maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi siyaar. tur bi nan la. man Amadou Sow. Amadou Sow kii sama mbokk maaloo la macha allah Amadou Sow tey xam nga ñun en tant que jullit. waaw julli macha allah te yaa ngi julli man biir na ma. waaw Amadou dama bëggoon a xam booy julli. boo sëggee looy wax. boo sëggee. waaw. booy julli de boo sëggee da nga war a wax allahu akbar. allahu akbar.
nga war a après booy sigi nga ne allahu akbar. waaw léegi boo sëggee noonu da def nii sa baaraam bi nii looy wax. da nga war a taaye maanaam foofu da ngay ñaan yàlla suñu borom rek. taaye bi. kooku nag am na xawma ci kii nag. mais taayatullah. waaw taayatullah daal waaw ak lan. maanaam ak ñaan ci yàlla buur bi rek. di ñaan quoi. ñaan booy def nii da ngay ñaan. waaw ñaan la daal. ñaan gi yow booy ñaan looy wax looy ñaan. da ngay ñaan li nga bëgg rek xam nga nit ki ne moom kenn ku ne yaa xam li nga bëgg. da ngay ñaan li nga bëgg rek. macha allah. Amadou nee na booy def nii da ngay ñaan. yàlla na sa jàmm yàgg Amadou yàlla na ñaan yaram. amiin jërëjëf waay. mu ngi noonu. ñun ñëpp ñu bokk. allahumma amiin Amadou. waa nijaay ñu ngi lay nuyu. waa ñu ngi lay delloo nuyu bi. tur bi nan la. Abdoulaye. Abdou sant bi. Ñas la. Abdou Ñas macha allah Abdou tey dañoo bëggoon nga ñu waxtaan si julli rek. waaw dëgg la. boo julli. boo sëggee. lan nga war a wax. mooy rukkoo bi daal. rukkoo bi. waaw boo rukkoowee. waaw mooy boo jàppee sa oom. waaw. foofu bëgg nañu nga wax foofu noonu subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi. subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi. boobu da nga ko war a wax juróom-ñaari yoon. waaw am na ñu koy gàttal nag def juróom boo yaakamtee nga def ñett. waaw loolu daal lañ fa soob. voilà. booy rukkoo bi. waaw boobu mooy rukkoo bi. waaw léegi boo sujjootee. waaw sujjoot bi subhaana rabbiyal azim subhaana rabbiyal ahla wa bihamdihi. subhaana rabbiyal ahla wa bihamdihi. boobu da nga koy wax juróom-ñaari yoon. waaw boobu moom loolu lañ fay jàng. léegi boo toogee ba war a wax asalaamaaleykum. boobu da ngay taaya. sa baaraam la. waaw boobu moom da ngay tasab. waaw doo taaya. waaw boobu da ngay taaya. attahiyaatu lillahi azakiyaatu lillahi. waaw ba mu jeex moom ngay jàng foofu noonu. waaw. attahiyaatu lillahi azakiyaatu lillahi. atayibaatu salawaatu lillahi. assalaamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. boobu ngay taaya. sëlmal. waaw. yàlla nangu la. amiin yaa rabbal aalamiin. jërëjëf Abdou. waaw Abdou kontaan nañ ci moom. frère maa ngi lay nuyu. maa lay fay baax. tur bi nan la. Mor. Mor nan. Lam. laa ilaaha illallaah. waaw. ku doon waat Fatou Ngoye ngi lépp leer na. Mor yee gën a xam ci àdduna Mor di n'est-ce pas yaa ngi julli. maa ngi julli kay. Mor boo rukkoo looy wax. subhaana rabbika a'la. waaw wa bihamdi. subhaana rabbika a'la. wa bihamdi. subhaana rabbika a'la. wa bihamdi. dëgg la léegi boo sëggee looy wax. subhaana rabbil azim. boo sujjoot waaw. subhaana rabbika azim. wa bihamdi. subhaana rabbika azim. wa bihamdi. subhaana rabbika azim. wa bihamdi. léegi boo toogee ba mu des asalaamaaleykum sa mouvement baaraam bi nu muy àndal. at-tasawwud. at-tahiyaatu lillahi. az-zakiyaatu lillahi. at-tayyibaatu. assalaamu alayka. awal nabiru. wa rahmatullah. barakaatu. assalaamu alayna. wa ala ibadullah. solihiina. ashhadu an la ilaha illallah. wa ashhadu muhammadan. abduhu wa rasuluhu. jërëjëf Mor waxtu yi ñaata yoon ñaata waxtu la si jour bi. juróomi waxtu. waaw ñaata dàq. waaw am na ñeent dàq. ñaata dàq yëpp globalement quoi. lépp noonu. non bu ko jàpp naa rek. bu 15 dàq. 15 waaw. ba tey. mën na ne. doom yaay maa ngi lay siyaar. waa di delloo ziar bu baax a baax. tur bi nan la. Ahmed Chanteur. Ahmed Chanteur. l'enfant chéri de Kaffrine. waaw. doo ragal de. du ma dawuma loolu. mais doom yaay yaa ngi julli yow. waaw maa ngi julli waaw. boo jàppee ba pare lan ngay wax boo yëkkatee sa baaraam jàpp ba ñam ndox bi ba yëkkati sa baaraam boobu loo siy teg. dama naan ashhadu an laa ilaaha illallaah ashhadu anna muhammadu rasulullah. sabbal. ndeysaan. léegi boo julli. waaw boo rukkowee looy wax. bàyyi mu sedd. non. ku dem ba sabbal suñu borom. war ngaa jàkkaarloog suñu borom war ko wax lu muy dégg. mais bàyyi mu sedd rek. waaw bàyyi mu sedd rek. waaw. atayatullah. waaw. man la continué may naa la bëgg. non garaawul non bàyyi mu sedd rek. léegi boo toogee nii bay mouvement sa baaraam bi looy wax. non loolu yëpp bàyyi mu sedd non. non am na yow tamit. non defal ndànk rek mu wax la. oui mooy. julli géwél rek. waaw na géwél rek. mooy ban. day géwél rek. lu nekk xel bi rek ma wax. waaw. yenn saa yi mbaa doo toog di taas. mukk ci àdduna. waaw kon ñu ngi lay bëgg doom xanaa mu naan ko yàlla kenn la rek. yàllaay borom jàmm ñi mooy rabbi samawaati wa maa fil ard
mu ngi baax. démb wala damaa toog démb ay boy nee nañ wala niñ koy waxee di sax bak mooy. xàq wala kaanu mu doon. waaw loolu moom mooy bakkan bu ñam dund da nga ñam dee. waa kay ba tey mi ngi noonu ah sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay. tur bi nan la. Abdoulahat bu sëñ Saliou. Abdoulahat bu sëñ Saliou ah kooku jullit la. Abdoulahat boo jàppee ba pare. lan ngay wax. boo jàpp ba pare. waaw comme naka. boo jàppee ba pare ba ñam ndox bi ba duut sa baaraam bi suñu borom loo siy teg. ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. loolu pour ñu ko xamul loolu léegi boo sëggee looy wax. boo sëggee. boo sëggee di julli. waaw. subhaana rabbiyal a'la. subhaana rabbiyal a'la ngay wax. boo rukkooyee looy wax. attahiyaatu lillahi azakiyatu lillahi. atayibaatu salawaatu lillahi. baaraam bi bu desul lu dul asalaamaaleykum baaraam bi. mouvement boobu loo siy teg. mouvement ban. mouvement baaraam bi. asalaamaaleykum ala Ibrahim. waaw moom laa ciy teg. continué ko doogo sëlmal. continué ko. waaw mooy attahiyaatu gi ma la wax rek. boy taaya. waaw attahiyaatu ngay commencé. attahiyaatu ngay commencé. zakiyaatu. tayibaatu salawaatu lillahi. léegi avant ngay taaya boo toogee nii. desul lu dul asalaamaaleykum nga sëgg nii. looy wax. subhaana rabbikal a'la. waaw. loolu ngay wax. subhaana rabbikal a'la ñetti yoon. mu ngi noonu pour ñu jàngul loolu rek laa soxla woon si yow. jërëjëf kontaan naa. yaa maa la gën a kontaan. ayca mu ngi noonu ah sa waay maa ngi ziar. ñu delloo ziar wér. tur bi nan la. Abdourahmane. Abdourahmane yaa ngi julli. ah waaw maa ngi julli. chaque jour wala des fois. des fois des fois du chaque jour. wala nekkul ne ma lay wax dëgg. waaw xam nga ku lu xaq wala kaana mu doon léegi Abdourahmane boo jàppee ba pare. ba joxoon sa baaraam bi looy wax. boo joxoon sa baaraam. waaw boo jàppee ba pare. waaw looy wax. ashhadu an la ilaha illallah. waaw. wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. waa kay léegi boo sëggee. waaw lan ngay wax. sëgg comme. boo sëggee si suuf. boo sëggee. waaw. subhaana rabbiyal a'la. waaw. wa bihamdi. waaw. boo rukkoowee. boo rukkooyee toog. waaw. boo toogee. attahiyaatu lillahi. Mor la boo ma reetaane dama xam li may wax laaj ma rek ba lay tontu Mor. non du waxuma foofu de. waaw fan nga ma wax yënguma foofu de. fan nga wax. nii nan la. boo defee nii. waaw boobu nan la. waaw boobu nan la. subhaana rabbiyal azim. boobu nu mu tudd nii nu mu tudd. waaw loolu li nga wax. nu mu tudd. muy sëgg bi rek. waaw léegi xaw ma mën na dama di waaw bu loolu waaw. subhaana rabbiyal azim. waaw. léegi boo toogee nii. waaw attahiyaatu lillahi. waaw zakiyaat. avant ngay toog di taaya. waaw boo sëggee. waaw. jël sa jë bi teg ko si suuf. après nga toogal sa kaw tànk. déedéet boo tegee sa jë si suuf. subhaana rabbiyal a'la. loolu ngay wax. waaw léegi booy baaraam bi. attahiyaatu lillahi. zakiyaatu lillahi. tey boo sëlmalee. salaamaaleykum wa rahmatullah. boo sëlmalee pare yow loo siy teg yow. en tant après que Abdou. nga def say ñaan. léegi yow looy ñaan. ñaan yàlla rek. tari su la neexee nga jàng ayatul kursi su la neexee nga jàng loo jàng rek. waxuma la jàng de yow looy ñaan yow. li may ñaan. waaw. damay jàng ay duwaa lay ñaan di jàng ayatul kursi su ma neexee. waxat ba tey waxuma la de yow lan nga war a ñaan loo bëgg ba yow nii. nii fi ma toll nii. waaw ba koy ñaan. bëgg naa diine bu sell. alal gu bari mel ni tawfeex Medoune Seye yow xam nga loolu laa bëgg mel ni moom fi lépp nag. ci baax. am. ci diinate lépp. moom daal laa bëgg a roy man. moom kese loolu ngeen nga moom waaw moom loolu dong laa bëgg. loolu nag julli gu mat la lu si waate xab de salaam la mbaa bax de salaam xam nga xab de salaam. déedéet. bax de salaam. tamit xaw ma ko. boo julli des fois doo ko xam. waaw boo julli chaque jour nga koy xam. dinaa topp na di julli chaque jour léegi su la neexee. ayca mu ngi noonu loolu la woon Mor Xobar ak doxantu àndoon ak caméra maanaam bii nga xamante ni mooy Djiby Wade siis lu mu jëlul baaxul ak sama caméra ministre bi madame Ba Bijou la montrice kontaan reetaan mel ni ko nu coxotaan si poxotaan leen na Serigne Medoune Seye borom tawféex loolu lañ si jublu woon xobar nee na leen day doxantu dugg naa si biir koñ yi dugg naa si tali yi dugg naa si mbedd yi gis naa li fa nekk yéen it gis ngeen li fa nekk damay sant bu baax a baax nag ki nga xamante ni daf may jàppale daf may conseiller sama gànnaar la muy Omar Wili moom mu yor pusoom di nas ak Jogomaay sama ki nga xamante ne moo war sama kaaraange doomu adama bu ne
am na ku war a yor kaaraangeem dénk leen seen bopp Jogomaay bu baax mi borom police Géejawaay bu baax bi waaye nag madame Ndiaye la montrice madame Ndiaye la secrétaire du ma la bàyyi dama lay souhaiter ba tey enjoy yooyu day dundal ayca xobar la woon doxantu rang